xam ni ay xéewalam feeñ na lool ci ñun buñ ko càmbaroon gis ko mu leer nañ ña buñ ko doon wàññi duñ ko mën a wàññi waaye am na ci yoo xam ne yu biiru la yoo xam ne sax mënuñu cee teg bët mënuñu cee teg loxo li ci gën a rëy nag mooy xéewalug lislaam mbokk yi lislaam xéewal gu rëy la di ñaan jàmm ak xéewal ci ngën ji mindeef mi nga xam ne moo gën a tedd ku yàlla bind seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw loolu yéen nit ñi nañu ragal yàlla te sant ay xéewalam ci ñun suñ borom day moo ni bis ni ki tey ba yonent bi di ajam gu mujj googu matal naa diine ji ci yéen samay xéewal dotti naa ko ci seen kaw te mooy lislaam gi gërëmal naa leen ko nag muy seen diine moom lislaam kon yéen jullit yi lislaam day gi yàlla yónni seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yoon wu jub wi mooy yoonu gaaya nga xam ni yàlla xéewal na leen ci yonent yi ñu yàlla solo ci ñu dëggal ñi ak ñi shahid ak gaa ñu baax ñi ñépp mooy seen diine waaye lu dul moom ginnaaw bi lislaam wàccee beneen diine bu nit ki diine woo leneen lu nit ki dund te bokkul ci lislaam jooju na xam ne loobu la ñuy wax yoonu ñi diine ñi yàlla mere diine ñi yàlla sànk kon bépp diine bu waroog lislaam rek lépp lu nit ki jëf te nekkul ci lislaam loola na xam ni ñu sànk lañu na xam ni mooy ñu yàlla mere yàlla farataal na nag ci ñun rakkaa yi ñuy julli yépp saa bu ñuy julli ñu ngi ñaan yàlla ay yàlla jubal ñu sa yoon wu jub xocc wi ba di ko wax mooy yoonu gaañ a nga xam ne xéewal nga leen waaye ca yàlla nag ñu musal ci yoonu ñi nga xam ni da nga leen a mere te sànk leen te ñoon ñu sànk ñu réer yàlla nag ñu ci musal waaye dafa mel ni jullit yu baree bari mbokk yi wala lu ëpp ci jullit yi ña ngay wax ñaan googu ci seen julli muy fatiha bis boo jàngee fatiha wax nga ko ca waaye daa mel ni teewlu woo maanaa ja nga wax yow li nga wax teewlu woo ko ndax kat li nga wax mooy na nga xam ne bés bu ne yaa ngi wax ne yàlla nag ñu moytuloo yàlla nag ñu musal ci di yoonu ñi nga xam ne da nga leen a mere te sànk leen te bés bu ne yaa nga jëm yow ca yoon woowu yaa nga ca jëm jël ca lu baree bari te la ko yóbbe mooy roy gaa yaa ngi def rek may def di jéem a nuru ci li nga xam ci ñi nga xam ni yàlla daf koo xaraamal ndax yàlla xaraamal na nuru lu ab yéefar nuru lu ko lu jullit suñ borom nee na bu leen nekk di ànd wala ngeen di jaxasoog wala ngeen di nuroog ñi nga xam ne dañoo fàtte yàlla te li leen ko fàttaloo seen bakkan la ñooñu day ñooñu kàccoor yonent bi salaasam ni képp kuy nuru la aw nit na nga xam ne ci ñoom nga bokk kon lépp lu nit di def te dëppool ak lislaam diine beneen di ko defloo mu di ko def yow mi bokk ci lislaam ngay dem di defandoog moom di ko nuru la ca la muy def na la leer ni yaag moom ma bokk lépp wa man yatawallahum minkum fa huwa minhum alxuraan waxaan na ko feneen képp ku leen méngoo di leen roy na nga xam ne ci ñoom nga bokk yonante bi waxaat ñu ko ni ku nuru la aw nit ci ñoom nga bokk kon wax na ni tam ñi ma sama xeet day ñiy ñëw ci kanam danañ topp ña leen jiitu woon ci mbon di leen topp ni nga xamee ni ñiy defar flèche jël bantu flèche ba jël aw dunq wu gudd def ko ci taatu flèche ba nga xam ne boo tiiree bal bi buy dem dunq flèche bi da koy topp ndax yaa ko ca takk nee na ñi leen jiitu woon ci mbon jullit yi dinañ leen roy noonu dunq woowu di ànd ak flèche bi ba bu ñu duggoon ci paxu mbëtt sax ñu fekk leen fa mooy bu ñu defee yëfi dof sax nga def yëfi dof na ñoom te bëri na lu jullit di def yoo xam ne kenn mënu koo layal te roy dong ko ci yóbbu kon mbokk yi nañu góorgóoru baax a baax ci loolu mbokk jullit yi nañu xam ne l'islam day mooy tedd nga mbokk yi l'islam mooy tedd nga nit ki daa war a gëm boppam jullit bi daa war a gëm boppam gëm li muy dund l'islam moom soo ko gëmatul rek jëru nga ci sonal sa bopp jëru ko da nga koy gëm di ko dund l'islam newul buñ ne allahu akbar ci jàkka ja nga waaxu yor sa kurus dugg julli sëlmal dem jeex na foofu rek la l'islam ji yem déedéet l'islam daa dugg ci sa jëflante yépp yonent bi dañu woon l'islam day ñu déglu ko defe ni julli lay wax wala woor wala nat asaka mu ni déedéet l'islam mooy xusnul muamala ndax jaamu yàlla yi ngay def yëpp muy julli gi yëpp lu muy tere tanhaa anil fahshaa'i wal munkar day tere def lu ñaaw day tere def lu bon te it sawmu ramadan dëgg li muy tere mooy ñu mën a xam xiif li muy jàngale ñu mën a xam xiif ba mën ciy dimbalante ba ko sonn nga mën koo dimbali ndax xam nga la mu daj ndax dajoon nga ko ca koor ga aji màkka pour nga xam ni gënoo nit ñi yaa ngi ñoom a yem nga jëflanteeg ñoom li nga bëgg ñu jëflanteeg yow kon boo xoolee jaamu yàlla yëpp jëflante yu rafet lay tegtale moo tax yonent bi tënk ko ni ad diin husnul muamala diine daal mooy jëflante bu rafet kon mbokk yi tedd nga mooy diine l'islam mooy tedd nga ku ca jàpp na nga xam ne jàpp nga tedd nga moo tax yàlla di wax ne yàlla day ak yonent bi ak jullit yi ñooñu ñoom moom tedd nga kenn moomu ko ku dul ñoom mu ni waat yàlla day moom tedd nga yépp amul benn tedd nga bu keneen moom yàlla moom tedd nga yépp
te ci moom la kàddu gu teey ak jëf ju teey di yëkkati ko jëm ca moom mu nangu ko. bu fekkee mbir mi daa mel noonu mbokk yi kon lan moo tax ñu bëri ci jullit yi di wuti tedd nga feneen fu dul lislaam, di wuti tiitar feneen fu dul lislaam, di wuti teraanga feneen fu dul lislaam, ñuy roy yéefari ci seen pas-pas, di leen roy ci seeni jikko, waaye di leen roy ci seeni feet yi nga xam ne yu ci baree bari lislaam da ko ŋàññ. bari na feet yoo xamante ni la ko sos bokkaale la, ndax boo melalee sab yonantu nu ko yàlla melalul, wax ca moom lu ca yàlla waxul, ba di ko ca feetal, yow julli bi nga ni ca lëjj gën ko sax a bëgg, yow xoolal sa bopp. léegi da ngay di gis jullit boo xam ne day def Père Noël wala mu koy organiser tey Père Noël wala nangam, yoolu nga xam ni dafa lépp diine jàmbur la, yow lu ci sa yoon. da ngay xool feet yu mujj fin d'année bu mujj bii da ngay gis koo xamante ne nam cay feetale doomam du ko feetoo tabaski, du ko feetoo korite, ndax tabaski korite bolog nga koy jëndal mu sol ko, nga jënd sa xar bàyyi ko ci kër gi, mu julli ji ñëw nga defar xar mi mu xéewlu pare nga ca 31 semaine nga koy waaj ak moom, semaine utalu koy cadeau, wërale ko dëkk bi fu rafet fu ne nga yóbbu ko fa, fu ne nga foloo ko ba mu foo, nga defaral ko reer bu baax ci këram, andil koy cadeau, andil ko lépp na muy béggee ci 31 du ko béggee ci benn feetu jullit. li tax loolu yow jullit bi ndax da nga amul feet, ndax da nga amul feet te yonent bi fekkoon na fi feet yooyu yépp bàyyi koog ña ko moomoon, yàlla jox ko feet yu ñun yu ñu moom. te nag sax bu fekkoon sax nag te sax du diine waaye misaal su fekkoon sax nag ñun bu ñuy feetu ñeneen ñi bokkul ak ñun diine dañ ci naan lëj ji bokk koog ñun sax ñu ni xëy na sax boog dañ leen di delloo lan ñu lebaloon, waaye ñoom dañoo am fulla ca loola, seen yoon du ca ne. ku ci dend ak koo bokkulul diine rek sooy tabaski yoonam newu ca, sooy korite yoonam newu ca, sooy tam xarit yoonam newu ca, sooy gàmm yoonam newu ca, du ca changé mbubb, du ca changé plat. waaye yow nag lu ci sa yoon ci bosam, lu ci sa yoon ci bosam. kon mbokk yi nañu góorgóorlu bu baax a baax jullit bi dafay gëm boppam, xam ni li mu am lislaam jox na ko la ko ca lislaam wax na ko sant na ko ca def. feet nañu bañ a am ne feet duñ def nii rek, feet jaamu yàlla la. feet boo ko màggalee ci feet gu lislaam tëral jaamu yàlla la, kon kay feetu ca diineem day jaamu yàlla ca diineem. feet ga muy feetu ca diineem day jaamu yàlla, ndax diineem moo indil ko feet googu mu cay feetu, kon ma ngay jaamu yàlla ca feetam, yow nag nga ànd ak moom di jaamuwaat la muy jaamu, kon yow yaa ngi bokkaale. yow yaa ngi ànd ak moom di jaamu ca la muy jaamu moom ca feet ga, ndax feet gi jaamu la. ndax tabaski gii bu du fekkoon ne duñ ci am yàlla kon ke ñu bare duñ ko def, bu dul woon jaamu yàlla ñu bare duñ ko def. kon li tax nga koy def di sonn pour jënd gàtt bi, di sonn pour def lépp pour jaamu yàlla gi ci nekk la. moo tax korite noonu, tam xarit noonu, màggal noonu, gàmm noonu, bu ci jaamu yàlla néewuloon doo ci sonn. kon moom it la tax mu cay sonn ci feetam jaamu yàlla ca ne, kon yow bu ca ànd ak moom, parce que l'islam tëralu la lool. kon jullit nañu góorgóorlu ci lool. dañuy topp leen, bari na ci ñoo xamante ni maanaam dañ leen di topp sax ba ci feeti bidaa yi nga xam ne ñoom dañuy am bis boo xam ne dañ naan bis bi papa yee ko moom, bis bi yaay yee ko moom, bis bi cofee la ko moom. yow bis yañ jagleel papa ak yaay kala koy jàngal ka nga xam ne bu papam màggatee mu sànni ko, bu yaayam màggatee mu sànni ko, ba benn bis ñëw mu ne nag kon bis bi naa ko sarax sama yaay ak sama papa ma màggat ma sànni leen. bis ba ñëw mu dem xëy na jéem a bégal yaayam, fooxal ko ñibbisi. yow nag lislaam ni la baaxal ci say waajur foo mën a toll. wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaana. say waajur foo toll na rafet na jekk, bu ñu mer mukk, baat bu diis sax bu ñu ko dégg ci yow. dee leen teral ba ñuy dugg suuf, bu ñu duggee suuf dee leen ñaanal. waxul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiira. kooku la lislaam jàngal yow ñëw ki ñee nag di la naxe seen benn bés boobu nga xam ne ñoom dañoo sànni seen baay ak seen yaay ba benn bés ñëw ñu di ko fooxal, yow ñu lay naxe loolu. ba yow balaa nga bégal sa yaay ak sa baay bis boobu daa ñëw nga jànge ko ca nasaraan ba. balaa nga bégal sa soxna ni moom nga bëgg bis boobu, balaa nga koo feeñal ni ko moom nga bëgg, mooy muy feeñal ni yow la yërëm, bis ba ñu jagleel Valentin ak Saint Valentin daa jot. nga xamante ni boobu boo ko dégloo buñ la jàngalee histoire bi ci mooy yàlla la feet googu soso. yow jullit bi nga di ci sa soxna si nga takk ci diina l'islam nga di ko màggale bés boobu, yàkkamti woo ba mu ñëw nga changé costume, changé tenue di wane ni man damay màggal feet goo xamante ni ci mooy yàlla lañ ko defee ci beneen diine. kon jullit xoolal sa bopp. jullit du dem ca jàkka ja kese, mais sa jëflante yépp l'islam da cee war a feeñ. l'islam dalaa war a sóobug jullit ba foo doxe ñu xam ne jullit nga, foo waxee ñu xam ne jullit nga, fa ngay liggéeyee ñëpp xam ni ab jullit dëgg a ngi nii, fa ngay jaayee ca marché ba ñëpp xam ne ab jullit dëgg a ngi nii, fa ngay liggéeyee ca liggéeyukaay ba ñëpp xam ne ab jullit a ngi nii, ndax day feeñ ci say jëflante. jullit noonu lañ koy dunde mbokk yi. kon nañuy warmaan l'islam ci li ñu sant. da ngay gis ñenn ñi sax ba dañuy jëm ci mbir yi ba dañuy gàddaay
tur yi nga xam ne dañ ko daan tudde seeni baay dañ ko daan tudde seeni doom seeni gaay di ko tudde seeni doom seeni giir di ko tudde seeni doom ba ñu mujj changé tur yi di ko tudde yeneeni tur ngir wane ni dañoo roy ñeneen ku ne xam ne ni Muhammad lañ daan tudde Abdurrahman Fatima Ruqayya di turi jullit ak yeneen ak tur yoo xam ni sunu aadaa ko andi te yëpp rafet buñ la ko waxee yëpp day rafet ndax am na tur yoo xam ne xëy na du Muhammad xëy na du Abdu xëy na du Fatima waaye tur la yoo xamante ni sunuy aadaa ko andi waaye tur yu rafet la l'islam da koo bàyyeeg ñun rafetlu ko lool waaye ñun dañuy dem ba xeeb tur yooyu di changer sunuy tur buñ ko changé wul dañ koy dagg ku tudd Moussa ñu wax la Moïse ku tudd Daawuda ñu dagg ko ni la Deev wala xës wala nangam ak nangam maanaam tur yu rafet mais dañ koy dagg ba xam kii doo xam ab jullit la ñuy woo doo xam ab yéefar la ñuy woo te wala tanaabazu bil alqaab suñu alxuraan daf ñoo tere ñuy sànni yàqante tur yooyu l'islam dañ koo tere kon mbokk yooyu yëpp roy ab tubaab wala roy ab nasaraan wala roy keneen ku yor beneen diine moom moo ñu ci yóbbee mbokk yi nañ bàyyi lu jóg ñu roy ko jullit dafa war a roy l'islam te xam ni moom lañ ko jàppaloo kon jullit nañ ragal yàlla nanu jàpp suñu diine nanu jàpp suñu jikko nanu jàpp suñu jëflante yu tedd yi waaye bu ñu wàcce suñu bopp fi gën a suufee di roy loo xamante ni xamuñu ko wala di nuru loo xamante ni yàlla da ko mere yàlla da ko bañ ibnul xataab day muy Omar ibnul xataab dafa ni yàlla day moo ñu terale l'islam mbokk yi yàlla ñu terale l'islam saa boo sàkkoo teraanga feneen fu dul l'islam loo cay jëlee mu ni yàlla toroxal la rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab tawil lana umrana sahih lana badanan وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم عباد الله قوموا إلى صلاة يرحمكم الله